يا ربنا إن الورى تدره لأوليائك ما ليسوء إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجلنا لطفا وامنا يا من تعالى لم يكن كفنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bu ngeen jàkkaarloo ak sang yu sell yi ci waxtu wi fii ci Touba Guy Mbind kër Serigne Abdoul Khadim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Khadim Rasoul jàkkaarloo ak sang bu sell bi di Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim mu feggoo ak mboolem njabootuk Serigne Bara Mbacké gépp waaye feggoo ak mboolem njabootuk Serigne Abdoul Khadim feggootem ak mboolem magi taalibe yëpp seen xel dana war a dem si bisub sunu jàmbaar ja murid sadix ba kenn si njabootuk Khadim Rasoul kenn si njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin muy Serigne Abdoul Khadim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Khadim Rasoul. bis boobu nag mbokk yi ni ngeen ko xamee muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké xalifa Cheikh Moustapha al Karim jaar ci Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Moukhtar jëwriñu Serigne Bara Mbacké ñëw nag ci Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Bara gépp waaye ànd ko tam ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Khadim mu war a doon àllarba ñaari fan ci weeru août 2023 yemoo ak fukki fan ak juróom ci weeru muharram fii ci Touba Guy Mbind kër Serigne Abdoul Khadim Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifati Cheikh Mouhamadul Amin mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal Serigne Modou Bara Mbacké xalifati Serigne Abdoul Khadim Mbacké mu yàgg fi mboolem njabootug Serigne Abdoul Khadim Mbacké gépp ci seen bisu wéy jur wi seen bisu kilifa gi ndax Serigne Moustapha dafay wax ne bis bii kat bis la boo xam ne da ci am cër ñaari yoon ndax kii ñu koy defal wéy juróom la di Serigne Abdoul Khadim waaye fii nga xam ne fa la ñu nekkoon itam di leen faa wuuti doon Cheikh Mouhamadul Amin Bara kon mu ne bis bii bisama lu ci waay defit moom nga koy defal ba tax na nee na mi ngi soññ ak a woo mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké gépp rawatina ñi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké di taalube ci seen bisu kilifa gi taxawaay buñ ci daan taxawaay benn ñu yokk ko yokk taxawaay bi yokk pasteef bi yokk yitte ji ni mu ko yëgalee ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara itam nee na noonu la ci soññe ak yëgal mboolem ñi mu bokkal Cheikhul Khadim di ci yëgal itam mboolem taaluba yëpp yi nga xam ne dañoo yaakaar Khadim Rasoul waaye itam di ko yëgal ak di ci soññ di ci woo mboolem jullit yëpp nag fu waaye mën a nekk rek boo déggee kaddu gi nga xam ne nee na mooy sa yëgle ci bis bi njabootu Serigne Abdoul Khadim Serigne Moustapha nee na mi ngi leen digal lépp lu ngeen man ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi lu mu gën a bari rek nee na moo gënal borom bis bi itam nee na mi ngi leen ci jox ndigal di sàkku fu ngeen mën a nekk rek ngeen def ko jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu wax nag ci turu njaboot gi yëpp di sant yàlla bu baax a baax di ñaan it ngeen sant lañu yàlla ndax it sëñ Abdou Khadim dañoo amul lu dul moom te it daf ñoo xamal Serigne Touba ba noppi daal di ñuy jàngal niñ koy toppee ngir man cee jariñu kon kooku su bisam ñëwee amuñu lu dul moom képp ku ñu am ñu ngi ñaan nga jéem ñu ko santle jéem ñu ko ñaanalal kàddu yi nag xam naa ne du mën a kii ndax it fu say kilifa nekk bu wax fa moom du yomb. waaw ñu ngi ciy woon ak ñëpp ci Touba Guy Mbind ñaari fan ci weeru août baax na ñu ngi ci woo ñëpp di jéglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi
kilifa yu tedd yi toog ñoo ngi leen di siyaare di yëkkati sunu kàddu ci turu magi taalibe yëpp nag ñu sant sunu borom tabaaraka wa taala bi mu ñu baaxee ba ñu jub bis bu tedd bi bisu ku tedd ka sunu jàmbaare lislaam ji sëriñ Abdou Khadim Mbacke ñooñu lislaam day bàyyi woon nañ ko xel lool nga taxawaayam bu rafet ak taxawaayam bu mat sëkk ci lislaam sax ci ndigali boromam tabaaraka wa taala soppeem ba Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom di dundal sunaam ñu tedd ñëpp day daanañ ñëw fii fi moom bàyyi woon ko xel lool it nag ay waajuram mu njabootu borom Tuubaa ngir taxawaayam bu mat sëkk ci diina lislaam taxawaay boobu mu taxawoon nag ci la àndoon nag njaboot gi ak mboolem taalibe yi soxloo leen ci jaamu yàlla ak liggéey kenn mën na dégg si lenn lu du jaamu yàlla ak liggéey rek alhamdulilah ñoo ngi sant sëñ Modou Bara Mbacke ma ngi nii feggoog mboolem njabootu sëriñ Abdou Khadim Mbacke feggoog mboolem njabootu sëriñ Bara Mbacke buntu kër yëpp teew nañ ci yal na sama borom guddal seenu fan te defal leen wér ngeen yàgg ñoo taxu saayir ak baatin ñu tedd ñu fañ jaaroo rek foofu rek ñu gis ngeen jaar fa yàlla na ngeen yàgg a taxu saayir ak baatin magi taalibe yi nag li ñu wax nee ñu kenn ku nekk fa nga nekk ku mën a teew si na nga si teew si ku mënta teew si it lañ doon dund ak sunu jàmbaar ja muy jàng alxuraanu karim jàng xasaayit julli si Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk foo nekk soo mënee nga teew si soo mënta teew si nga jàng kaamil defal ko addi ku tedd koogee wala nga jàngal ko soo ko mënta jàng asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi jël sunu kàddu ci turu Serigne Ngara Niang muy jiital daayira fédération Chanteur Abrar bu Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim ñaari kàddu la kàddu yu soññee ak fàttalante kàddu yu soññee nag ñu ngi koy tàmbalee ci daayira Chanteur Abrar bi lëkkale njabootu Serigne Abdoul Khadim ga te Serigne Gora Diop jiite ko féete Ndakaaru ak Serigne Amdi Diop Fass de Lormo ak Serigne Abdou Khadim Fall Thiès Serigne Bassirou Ndiaye Ndar Serigne Mafal Faye Kaolack Serigne Samba Sall Allemagne Serigne Massey Ñaani Italie Serigne Mbagniémé Diop Espagne Serigne Dame Sall Gambie Serigne Abdou Aziz Touré Isine Xorom Serigne Khadim Diop Ndiarème Madiana ak Serigne Madiara Cuurur Serigne Talla Sène Mbaam Jigaan ñu ngi soññu daayira yooyu yëpp ñi lëkkaloo ci njabootu Serigne Abdou Khadim ginnaaw bi ñu ciy teg daayira Chanteur Abrar bi lëkkale njabootu Serigne Bara gi te Serigne Mbaye Seck nekk ci bopp ak Soxna Waalo ñooñu ñun ak ñoom ñoo ànd bis bi ñu ngi leen di fàttali bis bi di leen wax ne programme bi ñoo ko ànd niñ ko daan defee rek ba liggéey bi àgg ci topp ñu ngi soññi xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi ci sunu bisu jàmbaar jooju war a am fukki fan ak juróom ci tam xarit dëppoo ñaari fan ci weeru août bii ñu jëm ñi ci soññi ñëpp ci Touba Guy Mbind ñi ñaan ñëpp képp ku ci ñëw yàlla na Serigne bi faj sa aajo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. su ngeen gisee jotaay bi xam ne ñi ngi waajal bis bu rëy bis bu màgg ci njabootu Cheikh Mahamadul Amin waaye rawatina ci njabootu sëñ Abdul Khadim bis bi nag niñ ko baaxoo defee rek lañ koy defee ji sukkandiku ci ay bi suñu borom wax ne wasaynal linsaana bi waalidayhi husnaa doomu aadama dénk nañ ko muy rafetal diggante ñaari waajuram loolu nag biy dund ak bu fi jógee nag liñ koy rafetale mooy di ko fàttaliku ak di ko ñaanal kon fàttaliku googi ci bisu sëñ Abdul Khadim ñu ngi ciy jiital njàngum alxuraan mi ñi ciy woo mboolem sëriñu daara yëpp ak fu daara mën a nekk ci réew mi ak pitum réew fàttiwuñ kenn suñ jiitale daaray kaamil bu Tuubaa Njaareem ak bu Tuubaa ak bu Daara Musti ak mboolem fu daara alxuraan yi nekk ñooy leen di soññi ci ji leen dagaan ci bis bi nga xam ne njabootu sëñ Abdul Khadim amuñu lu ko gën a rëy ci kaw suus programme bi nag ni muy tëddee bu ñu xëyee suba danañ fa amal njàngum alxuraan suñ demee ba bëccëg gi def siyaare berneel gan ñi dalal gan ñi suñ demee ba ca ngoon gi ba këttëreel njàngum xaside yi dana commencé ci njiital Serigne Cheikh Sall ak mboolem ñi muy àndal ñëpp bu ñu demee ba ci ginnaaw timis gi danañ fa amal cérémonie officielle ci njiital Serigne Modou Bara mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdul Khadim kon mbokk yi mboolem njaboot Serigne Abdul Khadim gi yëpp
ñi ngi sàkku ci mboolem ku gis appel bi ngeen ñëw wéttali leen ci bis boobu ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon na inna abara birru wuddi abihim ak mbaax dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jokk ay wëllërey ay waajuram bis bii na njaboot sëñ Abdul Xadim ci lañ fas yéene gën a yokkaat jokku wëllëre yi ñi nga xam ne moom la sëñ Abdul Xadim amoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi fii tey ci ëttub Cheikhul Xadim ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké waaye ci kër sëñ Abdul Xadim. sëñ Abdul Xadim mi nga xamee ni ñoo ngi ko duppee maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Moustapha ci fukki fan ak juróom yi nga xamee ni ci la gane àdduna fekkanteeg sëriñ bi ab jamono bu néew mu tudd al abdu al xadim. ñu ñëw teew nag ci këram ci ëttam bu am solo bi fekk fi jëwrinam sëriñ Muudu Baara moom sëñ Abdul Xadim ak tuddam jërul sori boo ko tuddee rek ñëpp xam nañ sëriñ Muudu Baara taxawaayam melokaanam waaye ci biir kër Cheikhul Xadim ci biir kër Cheikh Mouhamadou Mbacké waaye ci biir kër sëñ Abdul Xadim moo tax jataay bi ngeen gis mboole mbokkam yëpp ñu teew ngir jëmm ju màgg jooji jëmm ju sellu jooji ñu tudd moo amoon ab taxawaay bu rëy taxawaay bu am solo boo xamee ni ñëpp xam nañ ko junj nañ ko ci biir waxtaan bi mbooleem ñu ci ëpp ci waa kër Cheikhul Xadim fépp fu sëñ Abdul Xadim masaan nekk daan nañ ko fa fekk donte doomam lañ ak cofeel bu ñu amoon ci moom ak daan ko nemmee ko waaye taalib gu rëy bu mu amoon ci ñoom kon sëñ Abdul Xadim ab taalibe la woon boo xamee ni sëñ bi rekk ko ñoroon sëñ Tuubaa rekk ko ñoroon Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké waaye ak mbokk ak taxawaayu mbooleem makaarimul axlaax yi nga xamee ni moom la ñuy séentu ci ku baax yëpp dafa daje woon ci moom kon sëriñ Muudu Baara Abdul Xadim mi ngi yëgal ci appel bi gannaaw ba mu defee lam ko war mooy dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa dem ci sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamee ni mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Mbacké waaye dem ci mbokkam yëpp yëgal leen xam ni bis bii kat bisub sëriñ Abdul Xadim la waaye bisub waa kër sëriñ Touba la bisub waa kër Cheikh Mouhamadul Mbacké gépp la ci muy sàkku ci mbooleem ci Touba ak bitib Touba fépp foo xam ab jàngukaay ma nga fa moo xam fu ñu duruse la xasiida wala fu ñu duruse lu mu mën a doon di alxuraan ñu ngi sàkku mboolem ñëpp ñu defal ko ay dog ak ay ñaan ak ay kaamil ngir jëmm jooj yi nga xam mooy sëñ Abdul Xadim Mbacké ak mboolem waa sëñ Tuubaa gi yëpp di soñ ñëpp ak di yëgal ñëpp ak di fàttali ñëpp ne bis bi kat la am maanaam kii moo ko boole ci Cheikhul Xadim képp koo xamee ni am na lum séq ak yow mbaa am lum la masa lebal mi ngi sàkku nga ñëw teewal ko ci bis bi ndax moom amul lu bis bi kat bis bi donc lañ ko mën a fayal képp koo xam itam da koy lebal bii bis itam la am kon mi ngi sàkku ci képp koo xamee ni ci njabootu Sëriñ Tuubaa la mbaa Cheikh Mouhamadou Lamine ak fu mën a bokk rek mi ngi ñaan ci fu waay mën a nekk ñu teewal ko ci jàngal ko ay xasiida jàngal alxuraanul karim ko ci mën a teew itam nga ñëw ñoo ngi jégalu ci kàddu yi ndax ci tàmbali maa ngi koy wax Cheikh Mouhamadou Mourtada ne ko daanaka lu mel ni kàddu gi sëñ muur ba dana diis si man lool xam naa suñ ma bàyyoon ma woote sama woote ci lay gën a yemb ci lay gën a rafet ci lay gën a kii ak yooyu vaay sëñ Muudu Baara ak kàddoom diis na lool te mun ma ko wóotu kon nag lépp loo xam ab jamaj la ci maa ngi koy jéggul ngir jëmmi sëñ Tuubaa xam ni doomu aadama matut waaleykum salaam wa rahmatullah. kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu Serigne Muudu Baara nag nee na ma ngi ko yëgal mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yi di ko yëgal itam mboolem buntu kër cheikh Serigne Touba yi rawatina nag cheikh yi nga xameen si ñu aju ci kuy mbind di ko yëgal itam mboolem waa saadatul abraar gépp bàyyiwul kenn waaye nee na ma ngi soññi boppam nag di soññi mboolem taalibe yi nga xamee ni ñoo ngi aju ci kër Serigne Abdul Xadim moo xam ñu nekk ci biir réew mi la wala bitim réew bàyyiwul kenn bis bee itam ni ngeen ko xamee jàng alquran xasida bernde waxtaan bu ñu demee ba ginnaaw timis ci la ñuy amal waxtaan wi Serigne baa ngi soññi ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn àllarba
ñaari fan ci weeru août 2023 yemoo ak fukki fan ak juróom ci Tamxarit fii ci Touba Guy Mbind kër Serigne Abdoul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ifasli wajhikal karimi kulla man afisatil abiyata fi kulli zaman li astajib rabbi wajhi fi alana wa sirri iblisa li xayri bi walan laka faadiya ilahi an maana wa kulla man xasada xayraka fan ifas ilahi saa'iril wa ma batana min al mafasidi wa safil